mbokki salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm ci xibaari ay bis bi ngeen di ko am ci seen télévision TS TV tey di juróom-benn fan ci weeru juin ci caméra bi Serigne Mourtala Gueye ci kàddu gi Cheikh Baye Dame moo ko féete Serigne Mourtala yëgal bàkk bi ñu xool li gën a fës ci bopp xibaar yi bu ngeen ñu toppee ñu faram fàcce ko. xibaari ayu bés bi ci TS TV ak Cheikh Baye Dame. jërëjëf Serigne Mourtala Gueye bokk na ci li gën a fees ci bopp xibaar yi màggaluk Serigne Abdou Lahad édition 2021 ñu doon ko amal niki ajuma bi ñu génn kan mooy Serigne Abdou Lahad ak ay jaar-jaaram ak i jikkoom. posam neewoon na itam noo bokk li doon waxoon na ko fii maa ngi fi ñu leen di yërëb ak yéen ab sarax waaye su ma leen wanee gannaaw naan la bàyyi loo xam ne ku leen mel du ko mën a nangu ngor kenn mënu koo nangu jom kenn mënu koo nangu fulla kenn mënu koo nangu dëgg kenn mënu koo nangu loolu mu bàyyi nag moom leen bàyyi yéen ñi itam ni nag àdduna lu ngeen am yéen a ko amal seen bopp waaye fañ jëm nag nga xam ne dara du fa doy boon xotti gerte ñoo koy bokk yoon woo leen jaarale ni leen tamit ku leen di may na leen may sëñ Tuubaa fu sëñ Tuubaa tuxu leen bu leen sa fanaan sëñ Bala loolu wax nee na boo ñàkkee sëriñ bu gën sotti amoo ko bu dee guddeem bul fanaan te amoo ko. jërëjëf Serigne Mourtala Gueye cant ak ngërëm dalay daal di ñeel lépp loo nga xamante ni ñeel na mbale mi nga xamante ni ñu ngi koy amal sikar ci canal yi waa daayira Xidmatul Xadim di ci amal liggéey bu am solo. daayira Xidmatul Xadim kuréel gi setal li wër jumaay Touba rawati waa commission bu mag bi ñuy wax ahlu buret ñoo sàllewoo mboolem lu jëm ci wàllu tonni bi ak tuuri bi bokk ci organisation liggéey bi ñoo yëgal mboolem membre Xidmatul Xadim yi dimanche bii dañoo fas yéene sekkarte mboolem canal yi nekk ci jumaa ji ngir waajale ko nawet bi donte saa bu fàttee rek dañ ko fas yéene fettar ñi waaye fettar ñi gii nag dafay dëppoo waajal nawet bi ngir genn xeetu toq ndox du des ci jumaa ji ba mu fay taa daayira Xidmatul Xadim di wax ñëpp ñu waajal ko bu 21h jotee dimanche bii ci nu mu gën a selle ñu teew fa mën a sekkarte mboolem lu fay canal te lépp dëppoo ak ndigalul sëriñ bi daayira Xidmatul Xadim di woo ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ba canal yi ñu fettar ñi ko ci ni mu gën a rafetee. Mourtala Gueye Touba ci jumaa ji ngir TS TV. ñu fa jógee mu mel ni dañuy ànd ak Serigne Mourtala Gueye dëkk bu sell bii di Touba kat liñ fiy nemmeeku jéey ak ñàkkum kaaraange bari na lool accident yu mel ni tulleeg male Serigne Mourtala Gueye demal na fële ca xayra ginnaaw accident bu métti ba fa aman defal nañ ci benn reportage ñu teewlu ko ci biir xibaar yi. lan moo tax Touba mënagul a moom boppam ci wàllum dem bi ak dikki bi mu mel ni borom sareet yi ak mbàkke Touba yi wala sax ñi def transport yépp dañoo toog ci bopp askan wi di daw ay xel ci kaw tali boo xam ni doodaan sax mënu koo am wala du ko bari anay mairie bi lan moo ko war ci wàllu googu defar ay doodaan ba tax na ñiy def transport mën a dawal ndànk ci kaw tali bi semaine bii di semaine bu metti lool ci dëkk bi ci wàllum dem bi ak dikki bi tali yu bari ñu nemmee ko fa ay accident démb gis nañ benn mbàkke Touba boo xam ne dafa daw ba këpp ci kaw tali bi wax nañu sax am na ay nit ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan waaye tam ci tali bii nekk ci Aliya nemi ko nañ fi ñaari accident ci lu matul ñaari fan muy ay accident yoo xam ne dañoo tegaloo yii di yóbbu ay bakkan yii di gaañ ay nit ñu ci am ay gaañu-gaañ yu metti jot na sëkk ñëpp ñu séq wàllum dem bi ak dikk bi ñu bokk toog def jotaay yu wërngal ngir waxtaanee dem bi ak dikk bi ci dëkk bi fexe ba mën koo saafara ñu bari am nañ ci wàll maire bi nga xam ni moo jaboote ñëpp war naa woote waaye tam dawalkatu sareet yi war nañoo jokkoo ak borom oto yi ak ñi nga xam ni ñu yëngu ci wàllum transport yëpp ngir ñu saafara jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi ci wàllum dem bi ak dikk bi Mourtala Gueye fii ci Touba ngir TS TV. cant ak ngërëm day daal di ñeel Serigne Mourtala Gueye bu fa jógee dañuy dem fële ca diwaanu Tiwaawan suñu envoyé spécial di Adama Niang demal nañ fa mu mel ni Serigne Katim Touré mi nga xamante ni faat daal dinay ñàkk bakkanam ban denc ko foofee ca Tiwaawan nag mu mel ni coow daal dina fay am Adama Niang déplacé wu na defal nañ ci benn reportage ñu teewlu ko. tey jii ci aljuma ji bi juróomi waxtu jotee fii ci Tiwaawan genn kër ci kër sëñ Moustapha Sy yi fi la police ñëw ak gendarmerie daal di fii amal benn patrouille bi ñu ñëwee nag dem nañu ci fi ñu denc ndem si yàlla si maam Katim Touré daal di koy sulli bi ñu ko sullee nag ngir bëgg koy yóbbu ci la taalibe yi nga xam ne mooy taalibe sëñ Moustapha Sy daal di def benn révolution bañ ne duñu ko yóbbu jàppante daal di am ci seen diggante gendarme yi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Moustapha Sy ba ñu jot cee teg yoxo fukki nit ak ñett sëñ Moustapha Sy nag loolu mi ngi ko fekk mu nekk ci benn tournée boo xam ni daf doon nemmeeku taalibe yi ak di waajal bisu anniversaire am bii muy wàcc
gannaaw loolu nag sëñ Moustapha Sy daal dinay yabal ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ koy ñaawlu ak di ko mettitlu di wan ni daal kii di njiitum réew mi ak justice ñoo nekk ci ginnaaw. waaye maam Katim Touré mi ñu fa denc wëllëre baayam la woon waaye itam sëriñam la woon ndax bokk na ci ñi ko jàngal. bi loolu amee nag sëñ Moustapha Sy mi ngi dànkaafu gouvernement bu Sénégal di xam le ni xoq ak tiitalu ko benn yoon, waaye moom mi ngi fi tànk yi sëñ Cheikh nekke woon ak imaam ju tedd ja nekke woon sëñ Aboubacar Sadiq di wan ne rek moom yoon wi mu aw mooy yoonu baax wi, ndax kii di sëriñ Cheikh di bayam daan na daj ay coono yu méttee métti yoo xam ne gouvernement yi fi jot a jàll ñoo ko doon teg. Gannaaw loolu nag sëñ Moustapha Sy mi ngi joxe rendez-vous ñëpp ci jour anniversaire bii muy waajal nga xam ne dafa nekk ci benn tournée pour waajal ko. bu nee nag booba joxante na fa rendez-vous ngir leeral li am yëpp ci mbir mi, ndax kër gi mi ngi fàttaliku ni 1982 la ñu ko joxoon mu nekk titre foncier moom moo ko moom, kon képp ku ñëw ni amul droit denc fa kenn day wax waxi daanukat sawet. Mu nekk Adama Niang fii ci Tivaouane ngir TS TV. jërëjëf Serigne Adama Niang cant ak ngërëm daal dina koy ñeel buñ fa bawoo dañuy ànd ak ki nga xamante ni mooy Boy Dioune. mu mel ni kat Madiale Fall defal nañ ci benn reportage, ndax Madiale kat bi nga xamante ni Boy Dioune rëcc na ban jàppe ci ko fële ca Tamba doon nañu toppal mbir mën a mel ana lan moo tax mu rëcc ak fan lañ ko jàppee dañ ciy teewlu ki nga xamante ni mooy Madiale. mu mel ni Boy Dioune ñu ngi ko jàppe fële nga xamante ni moo di Misra ca Tambacounda. ñu teewlu Madiale Fall reportage. Baye Modou Fall lay wuyoo, jàng na alxuraan ba wàcc ca njaarim, mujj nag ñu soppi tur wa ñu gën ko ràññee ci Boy Dioune. lu ma tudd fukki at ak ñaar rëcc na ci kaso yi fukki yoon ak ñaar, bu mujj bi nag moo la faf xorom tasaare ci réew mi mel na filmalisi mu ànd ak gàngooram ba ñu koy jàpp Sénégal ak li ko wër mu mel ne président mooy dem mission. li jaaxal nit ñi mooy saa buñ ko dugalee ci kaso bi ak ni muy génne, bu mujj bi nag askan bi àdduna warngal kàpp gis nañu ñu jàpp Boy Dioune ak ni ñu ko jàppee. image yi fenn foo ne di jaaba jonge Boy Dioune bagage yi mel na kuy dem guerre. am na luy ñuul ci soow mi, magasin nag bu ñu ko tëjee saa bu ñu neexee tijji ko, saa bu ñu neexee tëj ko te caabi ji kenn yor ko. njaw kat ma ngi des ab xamin. Madiale Fall reportage TS TV. jërëjëf Serigne Madiale cant ak ngërëm dalay daal di ñeel ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fiy taataane ay xibaar. Serigne Mourtala Gueye moo féete woon ci caméra bi, ci kàddu gi Cheikh Baye Dame bokk na ci li gën a fees ci xibaar yi dara war nañ ko ci dëkk sel bi di Touba Màggalu Serigne Abdou Lahad édition 2021. ak kan mooy Serigne Abdou Lahad moom mi ngi doon toppal mbirum setal bi nga xamante ni waa xidmatul xadim doon nañ ko amal ci dëkk bu sell bi ngir sekkal ci canal yi. mënu ci defar reportage teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. ban fa jógee demal nañ fële ca diwaanu Xayra ànd ak Serigne Mourtala Gueye. ñàkkum kaaraange ak accident yu bari yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba loolu Serigne Mourtala Gueye mën ko doon toppal. ban fa jógee demal nañ ca Tiwaawan ki nga xamante ni mooy Katim Touré mi nga xamante ni soo la nañ ko kat coow daal na fay am suñu correspondant bu féete foofu Adama Niang moo ko doon demal teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. ban fa jógee dem nañ fële ca diwaanu Tamba fa lan jàppe Boy Dioune. Madiale moo na fi jëloon defar reportage teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. cant ak ngërëm day daal di ñeel Serigne Mourtala Gueye ak mboolem équipe technique bi mu àndalan ci xibaar yi ak ñi réalisé émission bi. Serigne Mourtala moo féete ca wàllu régie ba cant ak ngërëm daal na koy ñeel ngeen wéy ci topp seen télévision TS TV.